alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. waa ba léegi ci li nga xamante moom mooy xam-xam ak soxna yi ni ñu toll ni ñu meloon ci xam-xam macha allah nga xam ne tey fu ñu bindoon ñoom bokkoon na ci soxna yi ñu bindoon nañ ay téere yu bari macha allah ba tey da ngay lim sax ci yenn ci borom xam-xam yu mag yi boo leen limee fekk ni ñoom bokkoon nañ ñu leen jàngal mooy jëlee nañ xam-xam ci li nga xamante ni macha allah moom mooy soxna yooyu allahu akbar. donc loolu mu nekk lu am solo mbokk yi mu nekk lu am solo tey xoolal ñu jël ki nga xamante ni moom mooy Hafsa bintu Sirin radiyallahu anha moom moo doon ndeysaan sœur la woon ci ki nga xam mooy Muhammad ibnu Sirin xam nañ ko tey foo tuddee xam-xam foo tuddee diine wax ci taabiin wax ci taabiin yi tudd ko ci soxna si kaanat min sayyidaati taabiiyat ndeysaan ci macha allah ñu gënoon siw ishtaharat bil ibada te dañ ko xamee woon macha allah luñ ko xamee woon soxna si mooy ci jaamu yàlla nekkul jàng xam-xam rek ne man am naa xam-xam yem fa waaye nag da ngay am xam-xam boo ko amee nga bëgg ngay digle na fekk li ngay digle tamit yow nga koy def looy tere nga koy bàyyi moom la yàlla wax naan atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitab afala taqiluun boo da ngeen digal nit ñi lu baax te yéen du ngeen ko def tere nit ñi lu bon te du ngeen ko bàyyi mais lii moom mooy yëfu dof dëgg yàlla ne déedéet yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu lima taquluna ma la tafalun kabura maqtan inda allah an taqulu ma la tafalun nañi kon ñii dañ daan jàng am xam-xam jëfe ko macha allah ba pare di ci jàppale nit ñi tamit allahu akbar. kii dañ ko xamee woon ci lan mooy ci ibada ishtuhirat bil ibada wal fiqhi wal hadith wa qiraati al quran allahu akbar. foo ko laal ci fiqh fekk ko foo ko laal ci hadith fekk ko kan mooy Hafsa bintu Sirin foo ko laal ci alquran moom waxi noppi xool leen de dem na ba nga xamante sa kaana axuha ida ashkala alayhi shay'un min alquran ibnu Sirin mu nekkoon benn borom xam-xam bu montagne bu rëy ci xam-xam géeju xam-xam ibnu Sirin nga xamante ne ndeysaan moo daan wax xam ju tedd ja naan lawla sanadu la qaala fi diini man shaa ma shaa ndeysaan bu du doon amul preuve dalil ci alquran ku nekk de diine bi lañ koy foowee nee na moo tax ku wax ñu laaj la fan nga teg sa wax dalil rek foofu rek nga teg ko ci xam-xam. ibnu Sirin ñu respecté woon ko ibnu Sirin mii ndeysaan mbokkam bi sëram bi allahu akbar. ibnu Sirin da daan dem ba des fois ñu koy laaj ci yenn fatawa ci xam-xam ci diine danaan moom ci boppam danaan xoolal bu dee ñu koy laaj danaan idhabu fasalu Hafsa kayfa taqra laaj leen Hafsa moom dina leen wax réponse bi man de dem leen ngeen laaji Hafsa moom dina leen ko wax allahu akbar. kii mooy Hafsa bintu Sirin allahu akbar mu jëlee ci ay macha allah ci saxaaba yu bari jàng na ci moom jàng na ci ñoom ak ci yi nga xamante ne moom mooy taabiin yi allahu akbar. te moom ñu bari jël na ci moom xam-xam lu mel ni kii Muhammad lu mel ni kii Qataada mooy Muhammad mooy frère am lu mel ni kii Qataada tamit jël na ci moom macha allah. Aasimul Ahwal jël na ci moom ak ñeneen jul ñooñu ndeysaan allahu akbar. dem na ba dañ ñu koy tagg borom xam-xam Iyaas ibnu Muawiya da doon wax ci moom ndeysaan demal nga xool ci tabaqaat ibnu Saad wala sifatu safa ndeysaan bu ki nga xamante ni moom mooy ibnul Jawziya wala boog li nga xam mooy siru alam an-nubala bu Dahabi ak yeneen shajaratul ilm alamu nisa tahdibu tahdib di ci gis kàddu gi nii. Iyaas ibnu Muawiya dafa demoon ba dafa jaaxle ci soxna si subhanallah dina wax naan ma adraktu ahadan ufaddiluhu ala Hafsa amul kenn koo xam dinaa ko teg ci kaw Hafsa ndax lan mooy ci lu mu am xam-xam macha allah lu mu am xam-xam bu feesoon ci moom. kii nii moom mooy mbokk yi moom mooy Hafsa macha allah bint Sirin xool leen nu tollee woon ci xam-xam doon jàng doon jëfe nekkoon nag xoolal fu ñu ko waxee ci ibaada moom sunna yi sori bida sori bokkaale macha allah nekkoon nag ku téye boppam ci lépp loo xamante ne day yóbbe nit ci fitna wala boog ci mooy borom bi subhanahu wa taala. tey ana suñu soxna yi tey ana jigéenu dina ngay gis koo xamante ne day muuru depuis ay ataki at fekk ni ba léegi mokkalul même suratul fatiha bu leer la ilaha illallah. nga gis koo xam ne mu ngi ci sunna loolu mu ngi ci góor ñi ak jigéen ñi moom nga gis koo xam mu ngi ci sunna di bàyyi sunna zahiriya mooy sunna par exemple sikkim macha allah lu baax la sunna la dañ ko war a toog. nga gis ku góor macha allah sol yére bi tubéy bi macha allah respecté macha allah nisfu saaq nga gis ku jigéen ki muuru waaye xoolal xam-xam ñu sàggane ko. da ngay gis koo xam ne day toog ndeysaan dina toog lu mot journée bu lëmb te du ci ubbi même alquran
te nag xool day dund sunna nga gis kuy dund sunna waaye du laal alquran kuy dund sunna subhanallah azkaar yi da koy sàggane azkaaru sabah azkaarul masa gis nga buy julli yooyu yëpp ne sax koy sàggane ñoo xamante ni ñoom ñooy dund sunna tey da soo gisee da nga koy ñee subhanallah ba boo gisee da nga koy ñee ba des fois ñenn ci ñi di dund sunna sax bu xaalis doxee sa diggante ak ñoom doo leen xàmmee laa ilaha illallah ana xam-xam bi ana jëfe bi ana sellal bi waaye ana topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ako ñoo wuuteeg ñi nga xam moom mooy saxaabiyaat yi ak saxaaba ya ako ñoo wuuteeg ñi nga xam moom mooy taabiin yi ak taabiyaat ya ako ñoo wuuteeg ñi nga xam moom mooy ñi déggoon yoon ñu déggoon alquran ak sunna waaye nag dëggu woon ci ba yàlla ne ñii nag ñooy rijaalun sadaqu yàlla na yàlla boole ñu ci ñooñu yàlla na yàlla jéggal ñu sàmm ñu yàlla na yàlla boole ñu ci borom xam-xam yi te lépp lu ñu xam yàlla may ñu jëfe ko te lépp ñu def ko te yàlla rek tax comme ni ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wasallam comme ni ko saxaaba yi déggee woon radiyallahu anhum yàlla na yàlla sàmm ñun ñëpp képp ku feebar yàlla na yàlla may ko tan képp ku ci am problème ak situation bu jafe yàlla na yàlla taxaw la yàlla na yàlla suturaal ñu fi sirri wal alan fi dunya wal axira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh